waaw lii nag moom lu mu doon rek Baara Ndiémé gan du la bett Mati Thiam la ñu bettoon tey dañ doon jéem a bett ci koor gi ndogu li yéen ak Soda Mama waaye ndeke Mati Thiam kenn mën koo bett ci kër gi laa ko fekk li nga son yaa ngi meew yaa ngi ndogu laa ngi koor gi yéen ak Soda Mama gis nga affaire baa ngi ni ay géwél la nag waaye géwél yi neexul ma bett nag de Mati loo defal ci ndogu lan ak lan waa nee gis nga fi nekk nii lii loo def café la café defar naa café Touba waaw defar naa ndox mu tàng ak café ko café meew waaw defar naa tamit seexaw penk li baax ak wasee dafa di waaw ak teg rek samay bagage na dafa tam tàndeel waaye ñoom seen lii waaw lii moom lu waaw ci yaango bu duñ ko yaango am mburu maa nga ne am mburu maa ngi nii ak saucisson ak bagage yi waaw rek bëgg rek ñu dogg ba kontaan ba fromage bëgg ñu ko yegg moo gën leen ni waa de sës TV ñooñu leen toog Mariam Ndiaye kaay di toog lii moo des waa Sénégal xam nañ tey nag dama am ñaari plaisir u liggéey ak 2STV ci yéen ak Soda Mama Fall ci ndogali koor gi waaye nag ma def ko sama doom kii sama doom la sama xarit la maa yaay ñoo bokk na yeeg baay ñu bokk métier waaye nag moom sama rakk nag sama yaay ko nampal moo ko yar moo sukkee na cuun daanaka ñoom ñoo ko officier marché rek waa Mati nu yen ndoog yow tey ndogu li neex na musuma xam ni géwél dina organisé nii yii facile tabarkalla masha Allah nga dugg ko sumee ko togg ko nu gis ko fekke ko Mati ñu dégg la Mati Thiam mooy artiste tabarkalla masha Allah di woy kenn warante wu ko mbul laa dëkk ak jaaj ak sugeer dara gënu koy artiste waaye Mati booba ba nëgëni da nëgë di dégg xaw ma looy xaar ak looy préparé tey mbégte moom nga am ci man tam am naa ñaari mbégte ndax 2STV mi tey ñëw nga ànd ak ñoom fekk si ma bég naa ci loolu waaye bég naa ci tey ngay sama yaay di artiste presque ma jàng ci sa keppaar tey nga ñëw ba fekk si ma tey ji ànd ak 2STV di ma jël si tey ji ci koor gi waaw ma am ci mbégte kontaan lool di la ñaanal nag di ñaanal waa 2STV ca kaw ba ci suuf ba ci ñi nga àndal di la ñaanal yàlla bàyyi la fi waaw ndax dama la daan wax toujours naan la mayuma jën danga maa wan ni ñuy nappe ndax ki la may jën bu jën wa jeexee nga jaaxle waaye ki la wan ni ñuy nappe saa yoo jógee rek dem nappali sa bopp kon Fall maa ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla yàggal sa taxawaay waaw li tax nag ma gëj a génn kaset dama doon togg rek bëgg mu ñor ndax buñ la xamee ci loo génne mu neex nit ñi dangay xam la ci fula war nga saa yoo génnee rek génne loo xam ne ku ko dégg kontaan ma nekkoon nag ci ñaari kaset di ko def ba yàlla dogal na ni tey kaset yooyu pare na waaw ma bëgg a génne tey tradi moderne incha allah génne traditionnel ma liggéey ko nag ba mu pare ku nekk xam na ne ñu ngi ci weeru koor waaye yàggatul dara maa ngi koy waajal léegi sama fans yëpp kontaan ndax nag gëj naa ci marché bi loolu waaye du dara. Mati Thiam gëj na ci marché bi waaye loolu day préparé rek soo xamee ni dangaa doon woy bëgg ko jàng ko yàlla may la ci nga dugg ca bokk ca wax na dëgg waroo defantu baaxul làmbatu baaxul kon booy def war nga koo seet Mati Thiam ma gis nga woy Modou Kara tabarkalla généralu Bamba woy Abdou Khadir dugg Touba daal tabarkalla macha allah woy yooyu am couleur boo xam ne bi bu ñu koy déglu dañ ci yëg nu suñu bopp ndax mbëggeel bi nga koy woy sa biir xol tabarkalla kaar nga nekk nag artiste bu kenn waranteetul tey nag nga jóg dugg théâtre national Daniel Sorano woy yow rek sa groupe bu bopp ak dem Sorano woy lan mooy différence bi ndax dangaa bàyyi sa groupe nekk Sorano am dangaa boole ñaar yëpp. dama dugg biir Touba ku nekk xam na ni man
murit Sadikh la sëñ Touba rek laa bëgg rax ci dolli di taalibe Serigne Fallou di taalibe sëñ Saliou bëgg lool Touba kaset bu ma génne sax il faut ma woy ci Touba waaye tey kaset bii may indiwaat defe naa ni dugg naa ci yeneen tarixa yoo xamante ni ndax tey maa ngi nii sama borom kër taalibe Cheikh la muruy sëriñ waaw tey jii muy maam yu bokk ndey ak baay rek di def ceeg sotti ci waaw ma bëgg fépp nag waaye saa yu ma génnee kaset rek il faut ma dugg kër sëñ Touba loolu ma ci am mbégte di ñëwaat ak loo xamante ni incha allah ku ko dégg di nga xam ne fa ma jaaraat naa fa waa Sorano nag soo ma ci laajee ma sawar ci Sorano dama naan sax relève laa fa ndax Sorano bu doon bañ ma fa woowee ak ba nga bëggee ma nekk fa boobu laa fa demoon kon ba léegi dañ naan def na fa ay ati at waaye saa yoo ma waxaan rek ñëwal Sorano man la maire mënuma boole sama liggéey ak Sorano waaye lu jot yomb tey nag nga dem ba macha allah nga retraité Sorano man ma jëlaat sa place tey toog Sorano di fa liggéey jaar nag ci école ndax man defe naa ne école Ouza ku fa jaar boo gëmee sax buñ la wayloo nga way waaye damay gis toujours nit mën naa jàng ba am ay diplôme jàngiwaat tey ma demaat ci beneen école muy Sorano ku nekk xam na Sorano école la te soo fa nekkee soo gëmee sax way waaye nag da nga fay jëlewaat leneen loo xamante ni dolli ko ci li nga xamoon moo tax ma ne jàng du wees waaw Sorano nag ma kontaan ci li ma fa nekk am ci mbégte di fa góorgóorlu yi nag ñi ma fa fekk ndax moom boo xoolee ci ñoom rek dangay gën a yokk sa jom ci way tey nag dama boole ñaari groupe ndax dama boole sama groupe bu bopp boole Sorano waaye defe naa ni loolu du metti ndax lépp def ceeg sotti ci la waaw loolu mu neex ma trop ndax moom sama xarit la sama doom la bi ma koy yóbbu Sorano mooy aw booba amagul fukki at ak nangam lu tuuti la mu ñu aw ci jàkkaarloo yi daan woy ñoom may sol mbay ak maam les tuur yàlla dogal nag ma nekk Sorano ba doon fa directrice ensemble instrumental di jël ay artistes ci laa ko jëlee mu xaw a taayee sax ma forcé ko ba indi ko dem nag bàyyi fa sama doom kon maa nga fa nag sama doom a nga fa samay rakk nga fa samay xarit nga fa samay nit nga fa Sorano nag tabarkàlla macha allah bëggoon naa nga ne fa ndax dañuy woy ci fulla dañuy woy ci jom dañuy woy ci décision dañuy répété kër googu nga xam ne lu waay woy bu baaxul dana naan woy ko indee woy moomatoo ko ñëpp ko séddoo ñu ni Mati Thiam ni Baba Ndiémé Baba Ndiémé nag bi mu lay jël ngay lu tuuti indi la fii ci këram nga nekk ak say wujju nekk ak say njëkke nekk ak say goro nekk sa jëkkër Mati Thiam ma xam sa jëkkër ci yërmandeem ak fullaam ak faydaam ak jub gu mu jub ak taalibe rek di taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu te loolu kenn werantewu ko bu sëñ Tuubaa wootee mu dem ndax xam na ni ñoom ñëpp ay waajuram lañu mu rafetal ko ni nu ko rafetalee ñëpp Mati Thiam artiste bu dëkk ak ay njëkkeem dëkk ak ay gorom ci sëyukaayam ak ay wujjam ndax loolu yomb na. loolu moom wax dëgg yàlla du dara ci man ndax man tey boo ma fekkee ak sama wujju dañuy mel ni ñu bokk ndey ak baay nga fekk ma ak samay njëkkee ma mel ni ñu bokk ak ñoom ndey ak baay bu ma demee sax bàyyi sama njaboot ñoom ñoo may gën ci sama njaboot ma nekk ak ñoom nag awma benn problème ndax mère booy seet ni artiste na dëkk moom kese sax te am problème dëgg la ndax boo bëggul problème doo ma sa am problème waaye soo bëggee problème foo toll boo wéetee sax dangay am problème dëgg la man nag xam nga ni dama féexal sama àdduna man aw ma kenn problème aw ma kenn xaar ma yàlla ñëpp jàmm laa nekk ak ñoom muy samay mbokk di ñi ma siqal àddina di sama borom kër di sama njaboot ñëpp sama njaboot sax ñooy sama xarit ba tax na man daal loolu ni ma koy dunde nii mel na ni nekkuma dara lu may sonal ci jàmm rek laa nekk ndax ñi ma nekkal naan ñoom benn la. dégg nga ne Mati Thiam tontu muy tontu boo xam ne kenn làbbatuwu ko gëstu mu lu ko dafa ñëw tàbbi comme nag tungu yi du teew nuy notaal te Baba Ndiémé borom këram mi ngi nii bañ koy may Mati muy xale bu ndaw ñu muur ko ni ko fi ci kër gi
bi fi ñoo amul sax doom xale bu tuuti la te ba ngay nag law la cat ak bët mosuñu leen àtte si masi matul dem mu topp ko fenn ndax demul fayu fasewul ñun dañuy sëy rek léegi nag du gan ñi toog ñun amuñu koo fay ndax dafa jël mati jël famille mati Baba Ndiémé ma lay nuyu di la sant di la gërëm nekk jabaru nekk sa ñaar jabar ci kër kii kenn ki doon artiste di woy di tukki ñëw kenn ki doonul artiste toog ci kër gi loolu dund nga ko bëgg naa nga wax ma ci tuuti waaye am sa jabar muy suyee ji di la bàyyi ci kër gi yenn saa yi mu aye nga ànd ak moom yenn saa yi du aye te xam naa ne sax boo ànd ak moom wala dox dara waaye loolu noo ko dundee loolu yomb na wala yombul. waaw Soda maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant bu baax parce que tey seen émission bi dama ci kontaan. dëgg ndaxte nit bu fekkee bi nga may andil kii boobu mi ngi commencé ay woy dëgg la mu dem ba tari te yaa ma ko mëraloon andi ko fii mu sëy si nga ñëwaat toog def témoignage te damay kontaan. bon li ci nekk nag mooy artiste am na ci ñoo xam ni ñoom mën naa mit noonu la leen yàlla bindee mais moom wàccul yoon parce que li tax wàccul yoon dafa juddu ci famille juddu ci kër goo xam ne ay wujje fa nekk. waaw saykat. waa Kiné Lam woykat la moog yaayam ñoo dëkkoon. di wujje. man ba mu koy jël Kiné Lam laa fekk moog yaayam ca kër. dëgg la. ñu ànd bu rafet. liggéey bu rafet. ma jëlee ko fa andi ko ci sama kër. mu dund loolu Pikine ñëw dundaat ko fii. bi mu ñëwee fekk fi sama aawo. ñoom ñaar ñu nekk comme ndey baay. vraiment amuñu benn problème. mësuma leen àtte. ndeysaan. mësuma leen àtte ci dara. dëgg la wala ñoom sax dañuy toog di ma complot. ndeysaan. waaw vraiment du dëgg. looloo baax. te ba ci boo ñëwee fii mas naa ko wax ci benn émission fii. boo ñëwee ñoom ñaar ku ci aye sax boo ñëwee pour nga xam ko doo mënuloo. du yomb. ndax presque dañu jaxasoo. dëgg la. ñëpp benn famille waa kër